Rewmi 24 TV. Maître Patrick Kabou moo def publication bi. Maître Patrick Kabou di kenn ci avocat Ousmane Sonko yi mu ne yéen salafiste yi ak yéen force occulte yi maanaam rebelle yi maa ngi leen di nuyu. salafiste yi ak rebelle yi li jub rek mooy patriote yi comme que waa Benno nee nañ ñun ay salafiste lañ ay rebelle lañ ay force occulte lañ mu ne yéen ñi nga xam ne daal dama leen a bëgg loolu ngeen di ay salafiste ak ay force occulte maa ngi leen di nuyu di leen xamal ne ñi ngi jëm ci ñetteelu jéego maanaam phase 3 bi en téléchargement Ousmane Sonko mi ngi teg ay stratégie mi ngi teg ay jéego fi mu toll nii nag nee na ñi ngi jëm ci ñetteelu stratégie daal ñi ngi jëm ci phase 3 bi ginnaaw bi ñu paree ñu Bassirou Diomaye Faye mu ne xam leen ne nag kenn du wax xam lépp wax lépp kenn du xam lépp wax lépp maanaam daal fi ñu jëm dañuy yoon ba àgg ci rek waaye stratégie yi ñu am yëpp duñ ko communiquer duñ ko génnee kenn du xam lépp wax lépp dem leen jëli seen carte yi Maître Patrick Kabou nee na ngeen dem jëli seen carte d'identité yi nga xam ne yéen a ci bind woon ngeen ñu dem yeesal dem leen jëli seen carte yi sama carte d'identité mooy sama doole sama carte sama doole mu jeexale wax dina 2024 c'est maintenant 2024 daal léegi lañ koy waajal xool li ñu war def lépp ñu def rawatina jëli carte yi te déglu kilifay parti